sargal rek la amul lu ñuy téré ñu bëgg la man tej ñu ci kasso bi bëgg nañ la Sénégal gisul dara sonko rek suñu xol kat mo koy dundal sonko rek Afrika kat mo koy ñexal sonko rek muy dañu la bëgg wax ni gënal gaaw na ma nañ la Goru ana bëgg nañ la Goru xati sopp nañ la Bete nuyé sargal nañ la Premier tour, Joe, my president.